moo def na 100% plus de 112% ci sunu PIB. Alors moom le président du parti PASTEF du moins daal dina annoncé un plan de redressement économique et social ñoom bu ñu inclure woon ci seen vision Sénégal 2050 bi, estimé à 6 000 milliards de francs CFA. ñu am comme objectif de stabiliser les finances publiques sur 3 ans. 3 ans, tout en mobilisant de nouvelles recettes fiscales. Alors tey yow lan moo nekk sa analyse ci cette nouvelle annonce qu'il a fait surtout sur les taxes. Voilà, ma analyse bi mooy njëkk a def mooy déjà di apprécier euh, la franchise bi nga xam ni en fait le président Ousmane Sonko am na ko ak le courage bi nga xam ne am na ko ak la transparence bi mu am pour mën a jàkkaarloog askan wi exposer leen la situation économique du pays. D'abord parce qu'en fait ce rapport là de confiance bi may wax sànq ba léegi. foofu lay découlé wu. mooy voilà quelqu'un boo xam ne nii quelle que soit la situation dina jàkkaarloog ñi mu àndal ne leen lii moo am. ku ma ciy topp nga ñëw topp ma ci ku ma ci dul topp nga toog xaar en fait. Et ça en fait c'est une marque de responsabilité, de courage et de transparence boo xam ne à chaque fois il le fait montre. Mais su ma ñëwee ci la question en tant que telle mooy. Et loolu dafay répondre ñi nga xam ne en réalité dañuy reprocher le président Ousmane Sonko ne ko yow doo homme d'état. Un bon homme d'état du taxaw ci meeting politique di exposer les trucs de l'état. wala ñu naan kon non dañ la fal pour nga liggéey lu nooy ngay wër moo tax nga bëgg a laaxatu ci kaw gestion wu ñi fi nekkoon jóge nañ fi yow lañ fal. mooy répondre en fait. Un plan lu mel nii en fait moo xam plan de redressement la tudd ren. Mais un plan de redressement de l'économie sénégalaise nekkul lu bees au Sénégal. Aux années 1980 le régime de Abdou Diouf bi mu ñëwee en fait ñun ñëpp ñu ngi fàttali ko en fait le premier plan d'ajustement programme d'ajustement structurel bi nga xam ni teg nañ ko ak le deuxième yëpp nga xam ne objectif bi moo nekkoon stabiliser n'est-ce pas comment dirais-je le cadre macroéconomique nga xam ni régime sortant bi nga xam dafay bàyyi une situation très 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 délicate. Le pays était à bord du gouffre. Le régime était obligé ak aussi la pression des bailleurs des bailleurs internationaux mu mën a mettre en place un programme d'ajustement structurel pour mën a stabiliser l'économie sénégalaise. Donc Ousmane Sonko wala le régime de Pastef defuñu lu bees pour une réponse à ce qui dit cela. Mais l'autre chose c'est quoi? C'est que le choix patriotique bi nga xam ni def na ko mooy en lieu et place d'un choix conjoncturel, lui il a opté faire un choix structurel. Quel a été le choix conjoncturel? Mooy proposition bi nga xam ni comme ni nga ko waxee FMI def nañ ko ak Banque mondiale. Tout à fait. pour ñu def bon c'est ce qu'on appelle la restructuration économique. Mais lorsqu'il a étudié ça mu xam ne en réalité ne serait-ce que pour l'image du Sénégal, ne serait-ce que pour la crédibilité du Sénégal bi nga xam ni en fait depuis belle lurette le Sénégal a toujours préservé sa crédibilité comme ni ko Mamadou Dia doon waxee le Sénégal a une bonne signature. Loolu pour ne serait-ce que pour préserver cela il a opté faire un choix alternatif. Et le choix alternatif n'est rien d'autre que le plan de redressement économique bi nga xam ne aussi am na particularité bu toll ni c'est 100% national, c'est 100% sénégalais nga xam ne nii en fait jëluñu benn cabinet extérieur wala externe pour mu ñëw def li nga xam ni def consultation pour def li nga xam produire li nga xam moom mooy document boobu. Mais des experts sénégalais, des patriotes sénégalais, des cadres sénégalais se sont réunis pour établir un plan de redressement économique et social boo xam ni en fait biñ ko présenté askan wi la population aussi s'y est adhérée. Et loolu aussi en fait dafa nekk benn gage de gestion la mooy chaque fois ngay am n'est-ce pas l'adhésion des populations ci choix yi nga xam ni moom ngay def. Et moom aujourd'hui am na cette particularité là ba nga xam ni lu mu metti ñi mu àndal tant que li ñuy joxe ci réew mi la jëm ñoom dañuy jël joxe. Et cette confiance là moom mooy permettre plan bi nga xam ni teg nañ ko malgré dëkk bi li muy naqar yépp malgré xam nga situation bi muy critique parce que en fait ñun ñëpp ñu ngi koy constater dëkk bi naqari na. impôts yi bon ñu ngi teg ay taxes de part et d'autre. Mais tout ça c'est parce que en fait boo delloo si idéologie de Pastef bi nga xam ne moom loolu moo ñu dugal ci politique. nga dellu ci le livre Solution, la vision du président Ousmane Sonko. mooy nga dafa diviser woon les Sénégalais en 2 camps mu ne am na ñoo xam ne nii ñoom actuellement seen yoon newul ci dëkk bi dañoo découragé. parce que jàpp nañ ni dëkk bi dootul baax. fi yeneen dëkk Afrique yëpp nekk foofu la ñu nekk kon réew mi jarutu la sonn. jarul ñu ci def dara. mu ne am na ñeneen ñoo xam ne nag peut-être pour des intérêts personnels soit ñu ngi gis seen bopp ci nguur gi. wala am nañ ci ñoom en tout cas ci luñ jàpp ñoom ils se disent que
politique moom du ma ko def. man tant que maa ngi am sama réussite du ma ko def en tout cas réew mi mu ngi ci yoon bu baax man maa ngi liggéey maa ngi am sama teranga donc réew mi amul benn problème. mu ne tous ces deux types de sénégalais là man du ma leen blâmer parce que tout simplement en fait dafa am système boo préétabli boo xam dañ koo teg et ñoom ñaari type de sénégalais yëpp nekk ay victimes. D'accord. Mais la réussite du président Ousmane Sonko fi ñu koy mesurer mooy le premier type de sénégalais. Aujourd'hui il a réussi à faire la transition entre de ce sénégalais là qui disait que man réew mi jaraluma dara. du ma ci def 100 francs politiciens ay sàcc lañ du ma dugal sama alal ci réew mi du ma fay impôt du ma nangam. Il a réussi à tirer ce sénégalais là vers ce qu'on appelle le patriotisme. nga xam ne aujourd'hui le sénégalais bi nga xam ne en fait moom gëm na la philosophie d'Ousmane Sonko. il va se dire que malgré dëkk bi metti na malgré li may fayeeku ndaw na mais les 10 000 francs yu ñu may dagg wala les 5 000 francs yu may fay impôt ça va contribuer à construire des hôpitaux ça va contribuer à payer la dette publique. Ça va contribuer à améliorer la condition de vie des Sénégalais, moi-même y compris. Donc loolu moo tax le plan de redressement économique et social am réussite bi nga xam ni am na ko pour un début. am aussi adhésion bi nga xam ni am na ko et man gëm naa ni en réalité comme ni mu ko joxee le cap dans 2 ou 3 ans dinañ gis que les résultats commenceront à porter ses fruits. D'accord, mais si biir discours bi annoncé na la création d'une centrale d'achat public pour ñu gën a mën a contrôler les dépenses de l'État mais yéen depuis ba Pastef amee adhésion ba léegi non depuis ba coalition Diomaye président en général parce que Pastef moo ngi ci biir depuis ba ngeen nekk au pouvoir ba léegi ce qu'on a constaté mais ce sont les mêmes discours qui se tiennent en fait ñëpp xam nañ ni fi ngeen jëlee réew mi dafa metti defoon na fi woote woon na fi ab ndaje ba dénoncer il fait pas c'est moom moo nekk la première personne bi nga xamante ne moo wax dette cachée bi avant rapport ñuy génnee ay rapport Cour des comptes alors di wax fi mu jëlee dëkk bi dafa metti mais jusqu'à présent ce sont les mêmes discours qui se tiennent et pourquoi depuis lors gisaguñ benn yoon ñu teg pas entre guillemets ndax comme que ba léegi mooy wax naa dañuy créer lii dañoo envisager def lii te def ngeen fi 1 an et demi at dafa gaaw nii lañuy toogee beneen yoon ne 5 ans yi mat na alors pourquoi depuis tout ce temps si 1 an et demi yooyu tey ji mesures yi mu taxaw wax si biir Terra meeting bi jëluñu ko woon avant ndax Ousmane Sonko demoon na fi conseil des ministres wax ministre yi ni que heure bi jot na nañu indi ay résultats mais jusqu'à présent gis nañu ci Terra meeting bi que même discours yi la teniraat en fait comme si Ousmane Sonko mi doon wax ak sénégalais pour jël nguur gi. waaw bon parce que en fait loolu li nga koy comprendre mooy li may tënk ci li may tuddee la résistance du système. gis nga le Sénégal a été forgé en fait. dans n'est-ce pas sur un système boo xam ni chronique un système qui s'est profondément enraciné. dans la gestion des affaires publiques. Et ce système-là en réalité la première personne wala le premier leader politique qui a théorisé ça c'est le président Ousmane Sonko. Et nous militants en tout cas ñun ñi nga xam ni bon nous sommes censés comprendre l'idéologie du parti. xam nañ ni éradication système boobu noonu maanaam fal nguur fal régime moom moo ci gën a ndaw. étape bi ci gën a ndaw ci la bokk. parce que bu ñu fàttali en fait ce qui nous a amené ici retard bi ñu am ni yëpp li ñu ko indil mooy à chaque fois le Sénégal daan remplacer des alternances en fait. mais pas des alternatives. D'accord. léegi nag boo bëggee en fait système boo xam ni bu ancré woo noonu ci bu chroniqué noonu en fait. bu complexé noonu aussi soo ñëwee nga bëgg ko fi jëlee mais certainement le système va résister. C'est la résistance du système moom moo tax au fur et à mesure ngay am impression que ni moom il tient les mêmes discours mais man awma ci lecture boobu moi la lecture que j'ai c'est qu'en fait c'est voilà un homme qui est constant parce que man li may sant yàlla mooy ci keroog discours bi mu wax yépp bon tu peux dire que ni moom la doon wax bi mu nekk position mais en fait pour man loolu c'est un point positif parce que c'est quelqu'un de constant et boo demee sax plus loin boo demee dans le livre solution bëri na lu président Ousmane Sonko di wax keroog c'était écrit noir sur blanc sur le livre solution xam ne nii la vision bi nga xam ni moom initiale bi nga xam moom la amoon bi muy dugg ci politique là c'est cette vision là qu'il a toujours et qu'il est déterminé à réaliser loolu benn la mais ñaareel ba boo gisee comment dirais-je la question rëcc na ma sax mooy actuellement sur l'économie sur la rationalisation des dépenses de l'État mais nous sommes pas aussi aveugles pour ignorer que le régime actuellement a fait des efforts
sur ce côté-là. Sur quel point? Il a fait des efforts parce que soo xoolee le budget par exemple gis nga les budgets primitifs de 2026 gis nga aussi les lois de finances la loi de finances initiale gis nga ko ne serait-ce que la primature budget wàññeeku na en titre d'exemple mais pas mal mënu ma fay nekk di lim circulaire yëpp yi président Ousmane Sonko génne di wàññi les récemment am na circulaire bi mujjee génne mu ngi interdire les cumuls d'indemnités les cumuls d'avantages xam ni nii da nga daan gis koo xam dañ koy jox aussi bien bon d'essence jox ko oto ba pare di ko jox indemnité d'essence ak yu mel noonu quoi en titre d'exemple yooyu yëpp dindi na ko au titre aussi des agences man xam naa li may wax parce que en fait je travaille dans une agence les séjours de voyage les missions n'est-ce pas les indemnités de voyage